bari na baykat yoo xam ni suuf su sonn moom fumier rek lañ ciy def wante ci yan anam lañ ko war a defee loolu mooy jafe-jafe bi. toolu hectare bu ne war nañ ci indi lu toll ci 20 tonnes fumier at mu ne te boobu fumier du léegi la ko gàncax gi di jëriñoo wante dina jël ay weer di soppeeku di togg ba nga xam ne gàncax gi dina ko mën a jëriñoo. looloo waral tamit ñu indi leen bii produit tudd Riviter nga xam ni moom fumier lañ ko defaree ak acide aminé ak beneen xeetu acide bu naan acide humique ak acide fulvique ci nga xam ni suñu vidéo yu daaw yi waxtaanee woon nañ ko. ni mu bindoo nag mooy dafa am loolu di azote di ferñeentu azote ci 3%, potasse ñëwaat na ak carbone nga xam ni moom lépp luy dund rek moom ma nga ci biir. bile produit nag ci reenu gàncax gi lañ ko jëmalee. ma baamu ko bile produit suñ koy pompe ci reenu gàncax gi lañ koy pompe ndax li ko waral mooy produit bi dina dimbale suuf si ba nga xam ne xeetu gunóor yeeg sax yi nga xam ne ñooy dund ci suuf si te amal njëriñ gàncax gi loolu nekk ci situation boo xam ne dina gën a mën a lijjanti ferñeent yi ci suuf si jox ko gàncax gi mu dundal ko. tos gi ak ferñeentum potasse mi nga xam ne ñi ngi ci biir produit bii di Riviter ñooy dimbale gunóor yi ak sax yi ci suuf si ngir ñu mën a yombal soppi bi ñuy soppi ferñeent yi ngir mën ko jébbal gàncax gi ci reen yi. ca reen ya nag am na acide humique ak acide fulvique ñoom ñooy jëliwaat yooyu ci ferñeent jàllee ko ci biir gàncax gi yóbbu ko ci ay kuréel yoo xam ne bu ne am nga looy liggéey ngir gàncax gi mën a màgg mën a soppiku mën a meññ. kon bii produit di Riviter njëriñam mooy kàttanal suuf si nga xamoon ni bayoon nañ ko ba mu sonn bu ko defee gàncax goo ci mën a bayaat dina mën a màgg bu aw yoon am ay doom yu rafet. bii produit nag am na lu muy bañ maanaam di ko jaxase ak produit boo xam ne am na soufre wala calcium wala cuivre wala produit boo xam ne pH bi moom mi ngi ci diggante 7 ba 14 ñu koy woowee produit alcalin loolu gisoon nañ ko ci vidéo yi. bile produit nag tos gu ñor xomm la nga xam ne gàncax gi da koy jëriñoo léegi mën nañu ko indi diggante benn yoon ba ñaari yoon ci jamono yi nga xam ne gàncax gi mi ngi màgg di def xob ak jamono ji nga xam ne mi ngi meññ def ay doom. produit bi nag dose bi mi ngi toll ci ñi nga xam ni dañuy jël Teknoma benn kaasu ataaya ba ñaar maanaam 40 millilitres par pulvérisateur. ci ñi nga xam ne nag dañuy jaarale produit bi ci goutte à goutte ñooñu mën nañ dem diggante 20 ba 40 litres ci hectare bi. yii produit yi ñu mucc ayib nag Assol moo koy indi fii ci Sénégal ñoo ngi koy jaay sunu boutique bi nekk Ndar ak bi nekk Kaolack kon woo ñu ci ni mu gën a gaawee xarit.